bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen baalu xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq fu seen leen dikke benn xasida boo xam ne dañoo toll ci jamono joo xam ne da ko soxla woon lool ñu fa seen cee indi ak leeral ci suñu xam-xam rek fu ñu ci toll insha allah bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana muhammadin wa sallim taslima sëriñ bi wax ci xasida bii di ini aqoolu wax ju toroxlu wax ju tasawufe wax ju daw yaram yoo xam ne jamono ji daf ko soxlawoo ngir nit ñi def ci tawasul ngir barkeelu ci seeni ko indi ci ay leeral tuuti mu wax ne ini aqoolu wa inni al yawma zoo xajalin min kasrati sanbi wal afaati wal wajali inni al yawma man tey jii day aqulu maa ngi wax wa inni te man soo xajaleen borom gàcce la tey di am naa gàcce lool lu ko waral min kasati san bi ay bakkaar yu bari wal afaati ak xol bu tilim ay gàkk-gàkk xol yu ñuulal kuuk sama xol bi wal wajale ak njaqari gu am naa ko ci sama bopp ci lii ma dal fekk ma yore ay bakkaar yu bari yaa rabbi yow sama borom salli salaatan dolli la xewal bu bari lool alaa man ci ka nga xam ne saa dafi rusuli mooy sangu yonent yépp sala xewal bu dolleeku boo xam ne xadtu saxiixu nii dina ma wéral ci li ma dal ma salaamin bu ànd ak mucc bu sax faw wal aali yàlla nekk ci ay ñoñam wa sax bi ak ñamu àndaloon moom alayhi salaatu wasalaam wajal ni nag ma def man seexul xadiim bi ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam abadan faw saxiixa jismin sama yaram yi na wér waxal bi an kalam yàmmili sama xol bu mu jeng mukk jëm ci kudul yow yàlla su borom xad masani durru yow yàlla su borom tey lor wa dal na sama kaw yaa man laysa lii ahadun yow mi nga xam ne aw ma kenn ku dul yow amilu laxoo ci yow laa jëng jublu ci yow duma jëng jëm ci kenn wa durri jàll an xiyal yi lor yi wàcc sama kaw day xeetu nattu yi wàcc sama kaw day jéggi na dépassé na sama pexe ak sama xalaat xad masani durru lor wàcc na sama kaw jiddan yaa latiifu bina yow mi nga xam ne ku am ñeewante nga ci sa jaami ci ñun lor bu metti wàcc na sama kaw bu tar lool fal tasmini nag ma saafara bi rasulillahi ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam min ilali ci bépp rag-ragu xol ak bépp njaqare xad masani durru lor wàcc na sama kaw yaa rabbi yow sama boroom wa yaa maliki yow mi nga xam ne yaay sama buur yaa xayra man yow ngeen jikk nga xam ne yarxamu yaa yërëm almudtar aji loru bil ajali ci lu gaaw gaaya ma ci ndimbal lor bi wàcc sama kaw tiital na ma xan masani durru lor wàcc na sama kaw laakin laa amilu ila saafin siwaaka lor dal na sama kaw bu metti boo xam ne tiit naa fekk ma amee ay bakkaar yu bari waaye duma jéng mukk di utu saafara fenn ku dul ci yow yàlla su borom wa doree aaqa an amali lor yi feebar bi wàcc sama kaw yaram yi ak ci jamono gàllankoor na sama liggéey mënatuma liggéey ngir dund mënatuma jëfal yàlla ci lenn ndax tartar bi wàcc sama kaw waxad tawassaltu bil muxtaari sayidina tey damaa ngi tawassul ci kañu tan gis nu sang alayhi salaatu wasalaam ilayka jëm si ci yow laa jëm si def tawassul jaare ci moom alayhi salaatu wasalaam yaa baru yow mi nga xam ne yaay aji baax yaa sal jóodi yow mi nga xam ne yaay boromu tab wanni xali ak naataange fal tasfini nag ma saafara bi rasulillahi ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa maliki yow mi nga xam ne yaay sama buur badda salaatin ginnaaw boo dollee xéewal bu dolleeku bis taslimin bu ànd ak mucc bilaa ajalin bu amuluk diggale waxab li nag ma may kaw nii daxra xaafiyahu nag ma may bés niki tey jii ma doon koo xam ne damay sax faw diiru jamono diiru yonent bi alayhi salaatu wasalaam fil xawli ci wax wal amali ak ci jëf wal axlaaqi ak ci jikko lil ajali ba yowmal xiyaam xam lii nag ma may sifa allasi ma ba'dahu saqam nag ma may saafara boo xam ne tey ci lii ma dal sama kaw saafara boo xam ne ginnaawam dootu ci topp ak rag feebaru rag wala feebaru xol bu wala feebar bu mu mën a doon ci xeetu mbasak yi lépp luy feebar wa kamil na nga matale amali samay mébét fii ka ci yow
wa fi xayril wara ak ci ngeen ji mbindeef antal mujibu yaay aji nangu ci kan koo xam ne daaka ñaan na la li mu tarin aji loru ji nga xam ne daaka ñaan na la fakkun mujibani bibni abdillahi siari àlli yow mi nga xam ne yaay wuyu jaambu loru woola maa ngi sàkku nga wuyu sama ñaan gii ci sama lor yi wàcc sama kaw ci dara yi yonent bi doomu abdullah ji nga xam ne mooy gorob saydina ali karamallahu wajha antal mujibu yaay aji nangu yaay aji wuyu li mu dari ñeel aji loru joo xam ne daaka ñaan na la fakkun mujibani nang ma wuyu sama laaj sama ñaan yi ma lay ñaan bibni abdullahi si rattali kay ci daraja yi doomi abdullah ji nga xam ne mooy jànkatu alquran ba falistajib bibni abdullahi sayidina nang ma wuyu nanga nangu samay ñaan ci daraja yi doomi abdullah ja sayidina mooy sunu ka nga xam ne mooy sunub sàng waxab laxoo te nanga ko may salawaatin min ka an qibali ay xéwal yu dotteeku yu jóge ci yow yoo xam ne dafa jaari ci man ci sàkku gi ma ko sàkku nga defal ko wajal na nga def da bi sama aada sama mbaax ibadatakal usma ma lay jaamu gu kawe gu mag wa xidmatahu ak si sax ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam bila afatin ci lu andul ak gàkk liggéey boo xam ne nag tuf di def may biji ilaa daxali boobu may tabbi ajjana wax sil na nga raxas jami a uyubi mboolem seen samay ayib wasfiyan na nga saafara saqami sama rag samay feebar wajal na nga def tahajjudal layli rabbi min suxuli na nga def taxaw guddi di naafila di julli di jàng alquran ma doon lu ma itewoo ci sama diiru nekk ci àdduna wajal suyooxi wa awraadi na nga def samay sëriñ ak samay wird maa i abadan ilal jinnaani ñu ànd ak man faw bu àjjana wa bisluk ahsana subul yàlla nag ma soob ci yoonu njub yoon ba gën a jub nag ma ci soob yaa rabbi yow yàlla su boroom salli salaatan maa ngi lay ñaan xéwal bu dolleeku nga def ko xéwal bu dolleeku boo xam ne alal Mustafa yàlla nekk ci kañu tànn di Mustafa alayhi salaatu wasalaam xéwal bu dolleeku boo xam ne laatu xaadiru daa an bii boo xam ne du wocc lenn ni feebar ci sama yaram wax fir bihi nang ma jéggal ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam zalali samay tarxiis ak samay njuumte yaa rabbi yow sama boroom salli salaatan maa ngi lay ñaan nga dolli xéwal gu yaatu lool bi salaam gu ànd ak mucc ala xayril wara ci ki nga xam ne mooy ngeen ji mbindeef wasfi ni nag ma saafara min jumlatil illali ci bépp rag-rag ak bépp feebar subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin barke Borom Tuubaa